man xamoon naa ni mënuma jaaroo taal Senghor mënunoo bokk benn table xëy na jubóo nañu en tant que intellectuel di jokkalante nii rek waaye bu ñu seqoon table yi du mën a dem ba ma demee ba yàgg ma ñëw ñu ko sëriñ bi man daal xam naa sax li nga ma bëggaloon ci régime mu Senghor bi waaye dama bëgg a sanc sama parti bopp sëñ Modou Bousso Dieng a ngi toog mu ree ni ma tàllal ma tàllal sama loxo mu ne ma jotagul bés bu jotee nga yëg ko ci sa yaram moo tax ba ma demee ànd ak gaañ su may xarit ñu naan affaire u parti ak yëpp sëñ Cheikh Mbacké boo ma ñëw moom cadre yëpp ko daan fréquence mu ne waaw yéen intellectuel yi da ngeen di bàyyi Sénégal nii rek Sénégal ngi yàqu kenn ñemewu cee wax kenn mënewu cee def woo naa Cheikh Anta mu ne ma man defar naa parti 63 Senghor tas ko ma def parti 65 Senghor tas ko fii ma nekk daal maa ngi seet yeneen xalaat waaye parti daal nekkatul sama xel moo Cheikh Fall ndéem si yàlla si ndéem Cheikh Fall ñi ko daal man di ma bëgg daal moo di toog ak Senghor mu woo ma ni ma yow dama bëgg nga def parti ndax ñeme nga ko ma ne ko ñeme naa ko mu ne ma sancal parti ma jàppale la ma ne ko danaa ko sanc ci kaw leen nga bàyyi ma rek ma seet naka laa koy doxale ba mu taxaw mu ne ma baax na d'accord naa ci loolu boo jàppalee ma dimbale muy jël xaalis di ma jox moom rek moo ci daan def xaalisam ak sama bos moo tax ci li ma Sëriñ Fall wax keroog ba ma dajeek Senghor ci Mogadiscio naan ko dama bëgg a sanc parti dama mel ne ku ñu bëmax rek ma wax ko xam naa ni bu ma kile woon rek danaa ko réccu sax bu ma dëgërul woon danaa ko réccu dama ko wax ba pare ni bon man li ma wax mooy lan Senghor ni ma du problème danaa téléphoné Jean Collin mu jox la kayit parce que ñii le parti bi tudd ma leen xamal ni nag Serigne Cheikh Mbacké dafa nekkoon sama xarit fu ma amee problème rek ñëw wax ko mu ubbi coffre-fort jox ma xaalis yàlla def àddina di dox gis ngeen fu mu jógee de ci Serigne Fallou walla leen wax de àddina di dox